bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen balu xaq leen baal ñun suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñu mboolem ay njuumte nangul suñu jaam barkeel suñu dund. gannaaw nuyoo bi ñu ngi ñëw ci mbaaxu yàlla ndimbalam ci waajtaayu gàmm ñi ànd ak yéen xaside gi nga xam ne mooy almasrabu saafi. wa huwa shujaau alladi lawla shajaatuhu lama qada al yawma ahlul xayri fi dawari. sëriñ bi ba léegi di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne moom de mooy jàmbaar yi nga xam ne bu fekkuloon du ak njàmbaaram kon saxaaba yi xare yi yëpp duñ ci am ndam. kon ndam yi ñu am muy ca Badar ak feneen ndam yooyu yëpp njàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sab même saraya yi nga xam ne sax yonent bi daawul teew ci zahir waaye ngañaay la ca moom la waaw moo ak njàmbaaram moo ci feeñ. kon ndek yonent bi day nekk ci biir saxaaba yi sax duñ ko gisee buñ ko gisul di ànd ak ñoom di leen dooleel ca zahir ak ci baatin ba ñu am ndam. muy wax shujaa allati lawla shajaatu mooy jàmbaar ji nga xam ne bu fekkoon du ak njàmbaaram lama xadaa kon du mujj al yawma tey ji ahlul xayri ñooñ yiw fi zafari ci ngajaay. kon ñi am yiw muy nit ñu baax ñi saxaaba yi taabiin yi taabiin yi muy mujaddidoon yi kummalul awliyaa yi waa lislaam nit ñu baax ñëpp kon seen mbaax gii ñu am bu fekkoon du njàmbaar ak yonent bi kon tey kenn du baax kenn du ko am. kon yonent bi moom mooy ci saanul baax. wa huwa al-mu'iinu allazii lawlaa ma'uunatuhu la saara ahlul hudaa fil qusri wal xawari. mu ne waxu moom yonent bi mu al-mu'iinu mooy aji dimbali ci allazii mooy ka nga xam ne lawlaa ma'uunatu bu fekkoon du ak ndimbalam la saara kon dana mujj ahlul hudaa ñu njub fil qusri ci pertange wal xawari ak doyadi. yonent bi mooy dimbalikat bi nga xam ne bu fekkoon du ndimbalam du ak mën a dimbaleem kon ñooñ njub muy nit ñu baax ñi ñooñ njub kon danañu mujj ñoom ñëpp pertange ak doyadi dana leen gaar perte ak doyadi. waaye ndimbalu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo waral ñu nekk di baax rek. wa huwa alladi sajadat saraxun lahu wa saka lahu bairun shaka dil aqli lid darari. mu ni waxoo moom alladi mooy ka nga xam ne sajadat sujjoot na sarxun ndaa njaamal garab la ko jëm ñeel yonent bi wasakaate jàmbat na la ko ñeel ko bàyyirun gélem sakaasil xaqli mooy jàmbat kem jàmbatu boromum xel li dara ñeel lor. mu ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay keemaanam ay garab yu mag yoo xam ne dañ ko sujjootal dañoo bàyyi ko fa ñu nekk ñu wuy si ko mu woo leen ñu ñëw wuy si ko ba ñëw ñu sujjootal ko seereel ko ak yonent seereel ko ne moom kat ab yonent la. loolu kat mi ngi am ci ginnaaw gaaral goo xam ne yéefar yi gaaral nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun kat ba lu nu laa gëm garab geekat wala garab yee dang leen woo ñu ñëw fii ci yow ñu door la gëm sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi daal di woo garab gi daal di direeku waaw ñu wax direeku ak peeram yi ne ko imaamu Busayri nettali ca boo demee ca Hamziya waaw nee na peer ya nam doon direekoo sax dafa rafet ba nga xam ne kéemaan garab yi daal di direeku ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jootal ko. kon loolu bokk na ci ay kéemaanam. waaye loola boo amee taxul ñu gëm dañ naan lii de ay njabar la yoo xam ne da ko ne ci ay maamam. waaye bokk na ci ay kéemaanam wa shaka lahu ba'irun gileem goo xam ne da ko jàmbat ay jafe-jafe yu muy dund jafe-jafe yu muy jànkonteel mu ñëw jàmbat ko yonent bi ndax yonent bi moom mooy solution maanaam moom mooy kii xettalikat bi nga xam ne moom mooy xettali nit ak jinni ak lu dul nit ak jinni ko jaaxle ci moom ngay ñëw mu dindi sax njaaxle.
ba ci njanaaw yi ba ci rab yi dañ ci ñëw. gëlëm gi dañoo wax ne jaabir moom moo ko moomoon daan ko sëf lu diis waaye daana ko toppatoo ba mu yàgg mu wooyee fal toppatoo di ko sëf continuer di ko sëf lu diis waaye di ko jox mu lekk bu suur di ko jox mu naan bu mandi. benn bis rek gëlëm gi dox ba àgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko jaabir mii kat li may teg diis na te joxuma ma lekk joxuma ma naan ma bëggoon nga wax ci li may sëfee lu diis mu ko toppatooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo jaabir ba mu ñëw mu daal di gëlëm sa gëlëm gii kat ñëw na fii jàmbat na kon nag na nga ko toppatoo bu baax. wax nañ sax mujj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jënd gëlëm gi lii ko bàyyi ko mu dem ci kenn sallallahu alayhi wa sallam. kon gëlëm yi dañ daan ñëw ci moom di ko wax seen mettet di ko wax seeni jafe-jafe moo tax sëñ bi nee na dañ ko daan jàmbat kem ku am xel comme nit ku am xel ni muy jàmbatee ay jafe-jafeem nit ku loru ñëw ne laa man kat dama am jafe-jafe ci nangam bëggoon nga dimbali ma ci nangam nee na noonu la gëlëm yi daan def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne lahu baahirun zaka dhil haqli lid darari wa huwa allati jaahu dhabyun yukallimuhu wa dabbu kallamuhu taklimu tabiri. te lii kat boo demee ca mooy bu naafi andi na ko fa ak kii neen xasaayit ndax waxu moom yonent bi allisi mooy ka nga xam ne jaahu ñëwal na ko dhabyun kawel yukallimuhu di wax ak moom wa dabbu mbëtt ma kallamoo wax na ak moom taklimu tabiri kem waxu kuy xalam di wax waaw ku mën a leeral. am na kéwél goo xam ne itam dañ ko jàppoon yeew ko nekk ci seeni yitte fas yéene buñ nekk ci seeni yitte bu noppi ñëw jël kéwél gi dem yóbbu ko jëfandikoo ko waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb kéwél gi rek kéwél gi daal di koy jàmbat man kat dañ maa yeew fii te maa ngi bàyyi ay doom yu ma war a nàmpal ma bëggoon nga yeewi ma dem nàmpali samay doom ñëwaat fii nga yeew ma. Yonent bi ne ko yow kat da ngaa nekk ci moomeel yow moomeelu jàmbur ci nga nekk ñi la yeew foofu ñoo la moom. mu ne ko man de du ma la wor mukk boo ma yeewee ba ma dem nàmpali samay doom damay ñëwaat fii nga yeew Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewi ko mu dem nàmpal ay doom ba noppi ñëwaat Yonent bi yeew ko nga xam ne kon njanaaw yi sax duñ wor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit rek koy wor sallallahu alayhi wa sallam mu daal Yonent bi daal di koy yeew mu ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi seeg seeni borom ne leen waa ana li ngeen yeew fi kii ngeen yeew fi ñu wax ko mu ne leen dama bëggoon ngeen jaay ma ko wax na Yonent bi da ko mujj jënd ko ci ñoom daal di koy yeewi bàyyi ko mu dem cay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa alladi jaahu dhabyun yukallimuhu wa dabbu kallamahu tax moom la Sëñ Tuubaa di wax dhabyun yukallim waaw dabbun yusallim tayrun yuhasim kasidahaay garab gi ñëw gi ma waxoon garab yooyu daan ko sujootal moom la Sëñ Tuubaa di wax sarxun tasiiru mooy garab googee nga xam ne garab gu mag la daan dox di ñëwal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haythun yafuuru biirun tafuuru bi daal di saa yooyu yëpp sëñ bi ngi koy nettali ci mooy bu naafi loolu la ko indee ci almasrabu saafi waaye bokk na ci mu ni ci kéemaan Yonent bi moo dabbu kallamahu taalim mbëtt moo xam ne dañ ko rey ba noppi gàddu ko benn sàmm arab yi moo rey mbëtt mi rëbb ko gàddu ko seen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngal saxaaba yi di leen waar mu ne waa kii këli moom lu muy defee ñu ne kii ab Yonent la waaw buy jàngale mu ñëwee ba agsi ci gàttal rek mu ne leen kii de bala ma koo gëm sama mbëtt mi ma yor da koo gëm te moom mi ngi gàddu mbëtt mi waaye Yonent bi moo wax ak mbëtt mi ne ko yaa dabb man ana wa man anta mbëtt mi ne ko Yonent bi ne ko yow mbëtt man maay kan ak yow yaay kan mbëtt mi ne ko man de jaamu bi yàlla laa yow nag jaamu bi yàlla nga waaye danga cee boole doon ab yonent bu yàlla yónni ci ñëpp nga yonent bi yërmaande maa ngi lay seereel ne ab yonent maa ngi lay seereel ne yow ab yonent nga bu yàlla yónni ci ñëpp waaw bi mbëtt mi seereel loolu nag ci la arab yi daal di seereel moom itam daal di tuub dugg ci lislaam kon wa dabbu kallamu taalim mu tawil kon mbëtt yi dañ daan wax ak moom la Sëñ Tuubaa wax zabyun yukallim dabbun yusallim gis nga mbëtt yi dañ ko daan nuyu
dañ daan jébbalu ci moom tayrun yu asim kasidaay tayrun yu asim kasidaay mooy njanaaw yi nga xam ne dañ daan naaw picc moo xam ne léeg-léeg ñu jël ay nenam mu jaaxle naaw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ak moom ne ko sama nen yëkkat jël nañ ko yonent bi daal di woo saxaaba yi ne leen ko ci jëloon ay nen na ko dem delloo ci mooy tayrun yu asim kasidaay sarxu tasiiru xaytun yafuuru biirun tafuuru bila risaay waaw jisxun yahinnu loolu lépp danañ ci agsi ji wa huwa alladhi shaqqa tasdiqan lahu qamarun wal jisu an lahu taswita di xasarin mu ne waxu moom yonent bi alladi mooy ki nga xam ne in saq xar na tasdiqan ngir dëggal lahu ñeen ko qamarun weer wal jisu ëkk ga xan na binni na mooy yooxu na lahu ñeen ko taswita si xasarin kem baatu kem yooxu aji jàq aji perte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ay kéemaanam mooy xar gi ko sunu borom xaraloon weer wi te yéeféer yi màkk yi bi mu leen wooyee ñu gàntu dañ ko gaaral ne ko kat bala ñu laa gëm daal danga nuy xaral weer wi fekkee li ngay woote dëgg la xaral nu weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moom mooy xar weer wi waaye boromam moo koy xaral boromam lay laaj moo xaral ko moo tax alquran tudd na ko iqtarabati saatu wan shaqqa al qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu muy kéemaan gi gën a rëy yonent bi ñaan yàlla xaral ko weer wi ñi jàkkaarloo ak weer wi mu xar waaye taxul ñu gëm ñi woote ci gox yi di woote ci dëkk yi nu ngeen def ndax gis ngeen weer wi nu mel fu ñu woote rek par exemple bu doon Sénégal la ñu woote Espagne ñu ne waaw ñun di gis nañ weer wi moo nu jaaxal ñu woote Amérique ñu ne ñoom itam gis nañ weer wi France Italie Espagne fu ñu woote rek ñu ne ñun ni kay loolu nu jaaxal ñu gis nañ weer wi xar ñaari gaal waaye loolu ñoom daf leen gën a dolli ñu ci bari nag te la ñu duggee waaye ñu ci bari dañoo gën a murtat gën a dellu gannaaw wa yaqulu sihrun mustamirun ñoom loolu lañu wax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bokk ni ci ay kéemaanam xar gi ko sunu borom xaraloon weer wi alquran tudd ko wa huwa allazi shaqqa tasdiqan lahu qamar kon sëñ Tuubaa tudd na ko ni bokk na ci ay kéemaanam mu ne wal jisu xanna lahu taswitati xasri mooy ëkk googee ëkk tàndarma googee nga xam ne daa deewoon ba nekk ak ëkk goo xam ne dundatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jël loxom bu tedd ba bu daan xutba jël loxom bu tedd ba teg ko ca kaw ëkk ga di xutba mbooloo mi ba yàlla dogal bañ defaree jumaa ja ca madinatul munawwara ba defaral ko minbar ba fa nga xam ne fa lay yéeg ngir xutba ba minbar ba àggee mu ñëw nag ajjuma ñëw bi mu ñëwee romb ëkk gi jëm ci kaw minbar bi ëkk gi di yooxu waaw ëkk gi di yooxu yu metti di yooxu ba waa jàkk jëpp di ko dégg waaw loolu di kéemaan lu rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu gannaaw daal di ñëw ci ëkk gi daal di jël loxoom lu tedd la teg ko ci ëkk ga ne ko ana looy jooy mu ne ko toskare dama toskare rek dama xam ne rek toskare ñeel na ma sa loxo bu tedd bii nga ma daan teg ma di ci bànneexu tey jii nga romb ma dootoo ma ko tegati looloo ma métti looloo ma jàqloo looloo ma tiitloo loolu lay yuux allahu akbar nga xam ne moom li ko tax a yuuxu mooy loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tedd boobu mu ko daan teg mu ci bànneexu di ci yëg loo xam ne kenn xamul lu mu doon moom dong moo ko yëg ci bànneex ak neexaay tey moo xam ne yonent bi romb na ko jëm ci minbar bi loolu lay yuuxu ak la di ak tàndarma koo xam ne moom dem na ba dundatu dee na yonent bi ne ko dama bëgg nga tànn ñaar wala dara metti tànnal ñaar ñu def la fii nga nekk tàndaram koo xam da ngay meññ nit ñi di jëfandikoo ci yow wala boog nga tànn bokk ca tàndarmay àjjana ya bu ëllëgee bu ñu demee àjjana ñu bokk ca tàndarmay àjjana ya nga xam dañ lay xéewloo mu ne ko tànn naa lu dul jeex ci lu jeex mooy tànn naa bu ëllëgee ma bokk ca tàndarmay àjjana ya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca la tàndarma gën a door a bàyyee jooya mbokk yi xool leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
muy jamaadaat yi sax dañ ko gëm jamaadaat yi dañ ko bëgg gëmeewuñ ko bu daan dox ci mag fu mu romb doy yaa ngi koy nuyu assalaamu alayka ya rasulullah loolu irxaas min irxaasaati nabi sallallahu alayhi wa sallam bant yi di ko nuyu fu mu jaar rek te booba sax yónnee guñ ko waaye fu mu jaar rek doy yaa ngi koy nuyu ak garab yi ndeysaan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tax sëñ Tuubaa moo xam yonent bi wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni inni laka dahra zu sawqin faqus bi yadi wa bil mulaqati judli ayyama zamani waaw laysa li al yawm xaajatun uammiluha si waqti faika xafal qalbi wal badani waaw yonent bi salaa sallam lay waxal de yonent bi lay wax ca xataaba xasida xataaba wa kun amaami wa kun xalfi waaw nekkam nag ma féetee sama kanam ak sama gannaaw nag ma féetee sama digg féetee ma sama ndeyjoor ak sama càmmoñ yaa rajaa yakun yow sama yaakaar ci wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamin simal yàlla daal di ne ko inni laka dahra su sawqin focus man nag dama laa sopp coxeel koo xam ne jéggi na dayo kon nag focus bi di jàppal ci sama loxo bil mulaqaat julli ayyama zamani jàppal ci sama loxo te womman na waaw daal di ne ko nag laysa liyal yawma xaajatun uammiluha man nag aw ma jënn yitti yoo xam ne daa ko bëgg fii ci àdduna jënn yitti kese la am benn bëgg-bëgg dong la am mooy si waqti faik xafal qalbi wal badni mooy xeeñtu xol ak xeeñtu jëmm mooy sama xol yow rek lay xeeñtu waaye sama jëmm ji yow rek lay roy waaw kon foofu la sëñ Tuubaa toll ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du moom la waxoon ne asnal wasaiti moom sama wasita bi moo féete ko wasila loolu mooy lu wér wa huwa alladi majja fawqal biiri wartafahat miyaahuhu kartifaaxil mawji fil xabari te lii boo demee ca xasida ak mooy bu naafi da nga ko fa fekk waxoon naa ko mooy ëkk gi nga xam ne saxaaba yi ñoom ñëpp dégg nañ ko maanaam yooxu gi mu doon yooxu yonent bi rek ko dégg saxaaba yëpp dégg nañ ko xadis yu bari rot na ci muy lu wér nit yi yàlla yëpp bind nañ ci Sëñ Tuubaa ni mu ko indee ci xasida gi boo demee ci mooy bu naafi andi na ko fa boo demee ci xasida ak Hamad Suleyman mooy ci taa'iya ba andi na ko fa boo demee ci mooy ba dafa wax ne gis xun ya innu lahoo ya innu diibun ya innu bi raishaay waaw foofa sax dafa àndaali till ga waaw ba mu andee ëkk gi doon yooxu dafa andi till gi nga xam ne ba tey moo doon sàmmal sàmm yooyee seen gàtt yee ndeysaan kolarandi yonent bi bàyyi mi duñ ko war mukk waaw njaraaw yi duñ ko war loolu mooy sibun yaay nu biraay saay mooy sàmm gàtt yi xam nga till guy sàmm ay xaraki bay moom loolu moom moo xam ngeen fa la kéemaan yam waaw mooy till go nga xam ne ndeysaan till gi dafa daa fekk sàmm yi yonent bi woote sàmm yi nekk di sàmm rek xam nga sàmm moom dañoo bëgg jur sàmm rek mooy till gi ne la waaye yéen lu ngeen di def fii xanaa yëgu leen yonent bi yàlla bi woote ngeen nekk fii rek di sàmm yittiwoo ak jur ñun buñ demee suñ jur gi ku ñu koy sàmmal till gi ne la andi ma sàmmal leen ngeen di wuy ji woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dem wuy ji woote bi yonent bi dem ba tuub ba jébbulu dellu si waat fekk till gi di leen sàmmal seen gàtt yi laalu ci benn gàtt kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu mooy siibun yahinu bi saay moo tax suñ tuwaa teg ca ne xat xaasa faxra min hiina asra bil jismi jëhra bil iftiraay mooy làq na ay ndam yonent bi sallallahu alayhi wasallam làq na ay ndam xat xaasa faxra kañ min hiina asra jamono bi ko sun borom rañaane yóbbu ko ci kaw asamaan mu dem ba romb juróom-ñaari asamaan yëpp ba sidratul muntaha dem ba fa jibril nga xam fa la jibril mën a yem mu dem ba fa boromam bil jismi jëhra bil loolu nag da koo def jëmmam ak ruuxam a dem du ruuxam ndongo de du ak gént de ruuxam ak jëmmam moo dem moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil jismi jëhra bil daal di wax ne akrim bi rabbi asra bihim bi laylan li qurbi mahal baraay ay maa ngi yéem teddaangi ci borom boo xam ne rañaane na ab soppem akrim bi rabbi asra bi rabbi maa ngi yéem tedd ngay borom boo xam ne dafa rañaane ab soppem muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam akrim bi rabbi asra bihim laylan li qurbi mahal baraay mu rañaane ko ci genn guddi ngir jegeel ko boppam laylan li qurbi mahal baraay waaye nag ngir seetal ko itam kon
ñu ñëw rek ba tey ci sëñ bi mi ngi nettali ci kéemaan yonent bi ne wax wala si bokk na ci waxoo moom yonent bi àll si mooy ki nga xam ne majja yàbbi na fawqal biiri ca biir teen ba warta faan mu yëkkatiku mi yaahu ay ndoxam ma karti faahin moo ji kem yëkkatiku duusi géej fil xabari ci xabar dafa am benn teen boo xam ne teen bi dañoo gas a gas ba sonn amul ndox wala ñu ne danoo gas ndox foofa daal du xëy na dadul barabu ndox waaw mënuñoo fexe ba am ndox waaye teen boobee ba ñu bàyyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax mu ñëw ba agsi ci teen ba daal di ñaan daal di yàbbi ci biir teen ba daal ay lorom yi tedd yooyu di sa bi mu ko defee rek teen bi waxuma teen bi am ndox waaye teen bi daa fees ba nga xam ne léegi aaji wootul nga naan da ngay jël sa goj ak sa baag di root déedéet comme ni ñu ko daan defee déedéet da ngay ñëw jël sa pot tànk jël sa paan wala sa siwo tànk comme baaj rek comme benn bassin boo xam dañ koo duy ba mu fees ak ndox noonu la mel sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom waaw bi nga xamee ne daal moom yàbbi na lorom yu tedd yooyee ci biir teen ba daa fees dafa mujj maanaam di duus comme di géej di duusoo ndox mi di duus di yéeg ba fees del waaw am na itam benn teen boo xam dañ ne maanaam ndox ma daa naqari woon daa saf xorom waaye ba ci yonent bi yàbbee lorom yi daa mujj maanaam mel ni suukar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la waaw ni ko Sëñ Tuubaa waxee li Sëñ Tuubaa wax ci moom kenn mënu ko romb miyaahu kartifaa'il mawji fil xabari moo tax sëñ bi teg ci ne wa huwa alladi laa azaalu dahra maadihahu xirsan ala dikri ma qad xaasa min siyari wa huwa moom yonent bi si mooy ki nga xam ne laa azal duma day ad-dahra diiru jamono maadihahu di ko tagg xirsan ngir xiir ala dikri ma ci tudd laa xam ne qad xaasa làqan ko min siyarin ci doxalin yonent bi mooy ki nga xam ne man Cheikhul Xadim diiru jamono diiru maa ngi nekk ci kaw suuf duma dañ di ko tagg lu tax ma di ko tagg nag mooy xiir rek ci di tudd ak mbaaxam damaa xiir rek di tudd ci doxalinam wu baax doxalinam wu rafet te da ngay jikkoom ak yëkkatikoom ak mbaaxam ak sellam waaw daal di ne laa qasda abdi alladi ma xaasa min sharafin li anna dalika ahya kulla muftakiri daal di ne laa qasda abdi alladi qad xaasa min sharafin bu ngeen gisee sama tagg sama mbir yëpp ma jëmee ko ci tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dem ba wax ne sax samay daa jeex na gëlëm naa waaye nee na de jubluwuma tudd lam baax li lépp jubluwuma tudd ak tedd ngam yëpp jubluwuma tudd lu baaxam lépp de ndax nee na loolu moom ñëpp lootu nañ ci laa qasda haddi lazi qad xaasa min sharafin li anna zalika ahya kulla muftakiri waaw jubluwuma tudd tedd ngay jikkoom bam jeex tàkk jubluwuma tudd ak mbaaxam ak rafetaayam ak yëkkatikoom bam jeex tàkk loolu jubluwuma ko dama xiir rek ci moom waaye jubluwuma lim lépp de ndax xam naa ne loolee kenn mënu ko ñëpp lottu nañ ci kenn képp koy xalaat ak lu sam xel ñaw lu sa xel rëy loo xóor xalaat lottu nga ci mën a tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom bam jeex li anna dalika ahya kulla muftakiri kon mën nañoo yem foofu bu ëllëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu